nit ñu bari dañuy nekk ci wàllum crypto-monnaie waaye investir ci ay projet mooy ne seen problème maanaam commencé di gagner xaalis ak crypto-monnaie maanaam investir ci ay projet crypto-monnaie nag dafa bari ay projet yi nga xam ne dafa différent donc am na yi nga xam ne projet yi nga xam ne ci wàllum crypto-monnaie kese lay fixé wu am yeneen yi nga xam ne dañ ko maanaam dañ ci mbuboo crypto-monnaie mais à la derrière du ci crypto-monnaie yaakaar naa loolu dinañ ci def vidéo pour révéler ay arnaque yu bari yi nga xam ne am na ci crypto-monnaie waaye tey loolu du biu vidéo bi nag tey dama leen di présenter benn projet bu tudd PP Punch nag mooy donner un coup de poing je pense bien sûr bu fekkee du loolu mën ngeen ma ko wax ci commentaire yi comme ça ñu xam tey nag projet bi PP Punch la projet bi benn Memcoin la Memcoin nag ku ko xam moom mooy Memcoin dañu créer benn projet crypto ba nga xam ne basé wul ci dara Memcoin ay kaf lañ koy créer ba mu créer ay multimillionnaires mais c'est des projets réels bien sûr projet yi nekk en pré-salle nag toujours dama leen wax na projet yu très important la des fois à ne pas négliger mais des fois aussi nga bañ ci investir mën na la sauver ci lu bari waaye aussi des fois nga investir ci mën na la rendre millionnaire voire peut-être ça dépend somme bi nga investir mais boo ci investir bul ci investir loo xam ne pare woo ko pour perdre boo ci investiral li nga xam ne da nga ko pare pour perdre donc yenn même coin nag toujours dama leen wax ngeen def attention def seeni propre recherche balaa ngeen investir salut les amis j'espère que yéen a ngi ci jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah bu fekkee c'est la première fois ngeen seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu activer cloche notification yi partager vidéo yi ak seen xarit au maximum la dernière fois nag vidéo bi ma def ñu bari nee nañ dafa incompréhensible mais xam leen ni incha allah dinaa ko rattraper ci deuxième vidéo bi deuxième partie bi ma leen wax bu fekkee bien sûr dinaa ko def deuxième partie vidéo ci application boobu noonu di la permettre ngay seetaan vidéo di fayeeku ba pare wax ci sama avis en dernier lieu si c'est intéressant wala projet bi nga xam ne war nga ci lancer wu wala waroo ci lancer wu dinaa ci wax te bi nga xam ne bu fekkee dafa am ñoo xam ne intéressé nañ ci crypto-monnaie waaye ba léegi mënuñu fexe ba comprendre def naa benn formation boo xam ne formation de base crypto-monnaie la comprendre crypto-monnaie formation bi da lay permettre nga comprendre ba commencer di investir ci crypto-monnaie te lépp ci wolof ay vidéo pré-enregistré maanaam ay vidéo yoo xam ne dama ko enregistré ba pare ci benn canal Telegram privé ku ci bëgg intégrer lien bi naa ko bàyyi ci description bi fu may bind part bi may bind formation crypto-monnaie c'est payant nag donc il faut nga fay pour mën a dugg ci formation bi donc bu ko defee nag ñu wax directement ci sujet vidéo bi muy projet PP Punch nag benn projet la ba nga xam ne dafa nekk en pré-salle maanaam en pré-vente te projet bi peut-être mën na leen rendre millionnaire peut-être aussi pas waaye aussi il faut très être réaliste en plus lépp lu jëm ci Memcoin da ngeen ci war a def attention juste que damay partager ay projet Memcoin mais waxuma kenn investir ci donc du loo xam ne conseil investissement la même bu nekk projet bu mag sax aussi c'est la même chose même mot bi laa leen répété du ma conseil investissement kenn samay propre investissement lay présenter nit ñi donc voilà léegi bu ko defee directement ñu dem xooli PP Punch bi projet PP Punch bi xool seen site bi xool seen white paper mooy seen papier blanc seen livre blanc du moins après ñu xool projet bi ce que ça va donner on y va comme ça ñu xool suñu ordinateur directement. ok donc bu ngeen xoolee projet PP Punch bi donc ngeen demee ci description bi di ngeen gis lien wu projet bi après di ngeen mën a accéder ci projet bi instant bi nag pour mën a jënd c'est très facile léegi dama leen di présenter déjà donc bu ñu demee gis nañ projet bi am nañ Twitter là bu ñu xoolee mu am nañ Twitter mën nañ suivre ñoom seen Twitter donc Twitter waa projet bi donc bu ñu suivre Twitter bi am nañ tamit Telegram donc waa PP Punch donc voilà am nañ Telegram ok donc comme ngeen ko gisee nii am nañ Telegram donc Telegram bi fii la presque nouvelle yëpp di amee donc am nañ et cetera Facebook YouTube donc comme projet yëpp rek mais nag projet bi nag donc maa ngi doog a gis projet bi bëree ni ay réseau social comme ay projet Memcoin bu bëree ni réseau social fii nag moom mooy seen site de présentation bi buñ duggee ci site bi am na bu ñuy woowee white paper donc fii nii moom mooy nan la ñuy jëndee donc how to buy c'est très facile donc wane la da ngay créer wallet donc nga ajouter sa wallet BNB wala USDT donc buy et stake donc ngay def staking comprendre nga commencer après bu projet buñ ko lister rek nga commencer am nag ça dépend ñaata la ñuy lister projet bi donc voilà instant bi bu ñu xoolee un PP Punch mu ngi égal à 0,000
3 centimes donc voilà instant yi lii mooy prix wu PP Punchit bi voilà léegi nag après loolu su am na partie média fii nii moom mooy vidéo yi ngeen di gis donc voilà ak sponsoru projet bi partie staking bi moo nekk nii boo staké donc il faut nga connecter sa wallet donc voilà boo bëggee jënd PP Punchit bi xaar ma wal leen donc partie jënd bi donc nan ngeen di def soit da ngeen choisir wallet BNB ngeen bës connect wallet fii nag am ngeen soit ngeen collecter seen wallet MetaMask wala Trust wallet comme ni ngeen koy gisee nii wala Earl wallet bu fekkee beneen wallet la donc ñun souvent MetaMask wala kii la ñuy utiliser donc avant ñuy def loolu dañuy dem ci MetaMask bi ok ñu def ko donc voilà léegi dama am ñaari compte MetaMask donc am naa compte 1 ak compte 2 donc voilà léegi damay def compte deuxième compte MetaMask bi ma connecté ko ak donc ma def connect donc toujours dama leen di wax ngeen bu ngeen di dugg ci projet yi da ngeen di créer benn compte bu nga xam ne pour projet yi kese la comme man ni may def bu ngeen di def noonu du ngeen mës a am problème ci benn projet donc bu ngeen ko bëggee jënd nag c'est très facile donc ngeen connecté seen wallet ba pare bu ngeen bësee donc ngeen xool par exemple ñaata BNB laa yor donc ñu dem xool ni connecting MetaMask ok instant yi dafa ne di connecté ba léegi attention excusez-moi ok léegi lan la ñu war a def mooy bu ñu bindee 1 BNB dañuy won ñaata PP Punchit la donc 0,01 instant bi balance insuffisant la def parce que yoruma lool ci BNB donc dañuy def 0,001 0,001 ok ñu bës buy gis ngeen minimum per char is 0,008 donc minimum bu ñu mën a jënd 0,008 donc lii mooy minimum bu ñu mën a jënd ci PP Punchit donc bu fekkee da nga ko def rek automatiquement da nga koy jënd mais il faut ngeen créer nag wallet parce que yaakaar naa ni defoon naa benn vidéo bu nga xam ne damay wone nan la ñuy def ba créer benn wallet boo xam ne juste pour ay projets yi la bu fekkee daf leen intéressé mën naa ci defaat beneen vidéo bu gën a professionnel ngeen gën a comprendre puisque genre étape yi nii nag dafay nécessiter nga def maîtrise moo tax ma leen di wax pour ñu comprendre gul crypto-monnaie je vous invite ngeen dugg ci formation bi pour mën a comprendre crypto-monnaie parce que bu ngeen comprendre wul rek du ngeen mën a xam sax lan mooy wallet luy portefeuille luy luy laa donc il faut ngeen comprendre yooyu déjà donc projet bi nag comme ni ma leen koy waxee projet yëpp même chose par exemple même chose mais il faut ngeen def seeni propre recherche comme ni ma koy waxee chaque jour donc voilà léegi je vous invite comme ça bu fekkee da ngeen intéressé pour jënd ko lien bi naa ko bàyyi ci description bi ak ci commentaire yi incha allah merci les amis on se retrouve à la prochaine ciao